nuyoo bi sëñ bi. màggal 2022 kër sëñ Bassirou Fall ban gis-gis nga si am. dañuy avant tout dañuy dolli sant la bu baax a baax a baax sëñ Bass moom macha allah lii moom xam naa moom yàlla rek moo ko mën a fay quoi macha allah. teraanga moom bu ne moom boo ko bëggee tam teraanga bu doy moom sëñ Bass moom c'est le meilleur ci teraanga neex na trop macha allah dañ ko ñaan yàlla rek moo xam lu mu bëgg si xolom yal na ko yàlla may. yal na ko yàlla fay xolam daal mais en tout cas am jàmbal trop macha allah macha allah. màggal gi daal neex na. trop mën a neex. est-ce que sëñ bi xam na màggal lan moo waral màggal lu indi màggal lu tax ñuy màggal. moom de mu ngi koy def xam nga lan la mu ngi koy def moom. lépp lay rey. picc pitax kanaara copine lépp du bàyyi dara. bàyyiwul dara. bàyyiwul dara. màggal laa wax lan moo ko waral. màggal de xaw ma ci dara mais xam naa moom sëñ Bass mi ngi màggal moom 100% nag. ak barke Seydina Muhammad